Welcome, welcome pour avoir une bonne communication. Welcome, bienvenue ici. Aja, baru fini tangguh tawa rek. Moy drapeau du chef de l'état lañu dëng ma. Mbeur. Mu wara am le 6 ak le 7 fi ci ndiarém. Ñu bëggul rek nga wax ñu drapeau du chef de l'état bobu nonu. Nokoy wajalé ak lolo ci wax wa ndiarém nga xamné ci wa dëkk ñoko organiser té ñom ñoko mu jëna jël tamit. Waaw bala ñuy wax dara rek dañuy wax né yalla ko ndiaram jël ba paré ñu ñëw ci autorité yi né nañ soutenir ndiaram bu baaxa baaxa baax ak ci bu ndiaram ni li téré buñu manké dara xam ba nga mat ñoo am ay doom dëgg benen ñoo am bu doom dëgg bi di wax wa chef jël bu jurbel né len yalla leen jël suñu borom du borom du ndiaram nga rañ ndigal ko alhamdullah rabbil alamin kenn baña manké wax nako encore une fois yalla jurbel nek ak champion bi titre bi yalla bu mu gënal jurbel dugg na fi yalla bu mu fi gënal ci barke chef bi di wax né ni ñepp jurbel yépp gën xam nga su gënë gaay bu baax ko ñun jurbel xam nañ ni ci dekk diine ak dekk islam ay jurbel da nga xam nañ ko ci lamb fañ na adu mujjii la rek waye aj yere yépp fu da xal jëlé ci lamb jurbel mo la jël deux kon nañ ñëw wone suñu bop carrément ko ñun ay nitu lamb lañu te lamb am faaw Sénégal la xam nga gaay yépp gën ñëw ci tenir gaay bu baaxa baaxa baax di wax gaay yalla na yalla mom dafa jamm di ñaaxa champion yi ci nekk bu baaxa baaxa baax fu mom dafa leen dal grand été nak wona sa xam ba son jotuma la nakare jotuma lele da naka de xawma day dem est nekul day dem ay dubai yoy difa tok waaw non peter wala moy dem hong kong quoi hong kong lele day sore lele mu sore etien lele mu sore dem quoi lele mu sore waaw day sore may wax jore ne na sample yep genn xam nga ñu souvenir gaay borom defal len tawfiq ak pc inshallah yalla fa ndam ñi ñi ruma nat combat ak santa après tabaski bu ñu and ko jurbe man jore na amu lumay tiddi mo jore la gën ko sam bop han mo aw ko wax sax jor la gëna wul ko sam bop ñen say mu mot mot yu raté non mais lool lamb la mais man jor la gëna wul ko sam bop am man damay door muy raté may door door ngay taxaw ngay door muy taxaw mom bu dooré la rot nga leen lañu door mom mom kenn waxat ñoo kenn waxat lool makoy ñaanal yalla suñu borom defal ko jamm ak soxnam ne jamm ju bari ci mom ci bari ci rafa do won sa combat santan muy reen di dewen yalla na nek digënté julli ak reer reer julli julli reer taxaw reer mu sa combat santa yalla do non dom lay mon frère kaddu bu mu jissi bonne communication dit welcome welcome bienvenue chez vous.